yow da ngay yore nat 5 millions 20 millions nga wut sa 15 personnes bu dee loo xamante ne 10 personnes la nga wut sa 5 personnes yow jël bokk ci juróomi loxo xamale ma la wax wala soit nga ni 10 personnes laa am yow bokk ci benn loxo wala ñaari loxo juróomi loxo yépp yi première mois yi yaa koy teggi premier loxo yi juróomi loxo yépp yaa koy teggi yow yaa koy teggi soo ko teggee dama ni waaw parce que dama ne xale yi fit googu lañu am man dama yore nat man dama yore nat 1 million 500 yaa may dégg mais man yii xale yi ñeme man xalaatuma koo def sama àdduna li nga doon wax léegi lu am solo waaw foofu laay jëm xalaatuma ko sama wax ndax boo amee bañ a rus bañ gàcce bañ ko la yab di sëlmoo ndoxu gor am na yu bari doo ko def dañuy yore nat déclaré ne fukki nit lañu am 10 personnes yooyu 9 personnes yi dañuy dugg wala 8 personnes ñoom ñu bokk ci ñaari loxo dama bëgg nga déglu li may wax premier mois yi premier tegg yi 5 yëpp ñoo koy tegg seen bopp 5 mois yi ñoo koy tegg seen bopp bu dee par 10 jours la yëpp ñoo koy tegg seen bopp demee ko Dubaay jëndee ji ko ay compte yabee ko ay conteneur ñu naan xale bi fi mu jëlee xaalis du ñëpp nag mais daf ci am xale bi fan la jëlee xaalis nga jël conteneur bi jël benn surine wala dara ubbi place defar ko ba mu ferefe valeur dafa or na place bi rek valeur 10 millions marchandise bi doog a ñëw waa léegi bu jarul dangay suux léegi ñeneen 5 yi nga xamante ne teggiloon ngeneen waa léegi boo demee ba nga xamante ne yow nga war a nag sa njaay doxul nga war a teggil nit ki ñeneen ñi teggil nga ne mais 5 personnes 4 personnes yi nga xamante ne wala 8 personnes yi nga xamante ne ñoom seen xaaj jëlal nga ko dugal ko ci conteneur ba suux jarul loolu mooy indi problème yi fi am teggi def ci conteneur ndayaa bëyte affaire am boobu muy moo ubbi woon ñaata million la ci def bëri na di fay 600 000 xaw ma 500 000 par weer mais 500 000 par weer amoo jëkkër ju la daggal salaire boobu yow sa liggéey yow eggul foofu mais nga foli ay rêve dañu waxtaan maa ngi way wax de am na yoo xamante ni xel du ko dofee bët du ko fattoo dangay xam ne dañuy xalaat millions yeeg conteneur yi ñuy wàcce mais loolu conteneur bu ne ñaata million moo koy wàcce ci àdduna ñaata million moo koy chargé yow nga ñëw dajale ay nattu jàmbur chargé ko sa conteneur ubbi sa place di lambaa bëte di woo xay say xarit chaque 15 jours ñuy def seen mbaxalu xat def seen miswi seen ceebu naar ñu naan ndayaa fu man boo demee këram dangay wallaa ñëw di yokk ñu koy ketal yépp yàgg na leen invité ci këram ñuy lekk xar ka lekk ganaar gis nga fii ku fi loo lekk ñaq ko mu leer na balaa nga koy am sonn nga doo ko tasaare loolu moo leen di indi conséquences yi problème yi ñuy dund junior yaa ngi dégg mais boo yemee ci natt yi nga yor teggil nit jox xaalisam teggil nit jox yow nga sa loxo bi nga ci yor yow borom natt bi këpp ko pour bu natt bi amee problème nga tegg sa 1 million 5 millions yooyu fayee ko boru nit ñi mais nit ñi bëggee yoree natt dangay toog sa benn copine mu naan la mais yow amal fit def ci sa morom di dem Dubaï nga dem voyage ñëw ni naa ci dem voyage junior ñoom fi ñu dugal xaalis bi xam nañ ko xam nañ ko fi xaalis bi dugg xam nañ ko te li may wax xam naa ko xale yi dañoo bëgg vie bu luxe te seen loxo yi jotul seen gannaaw bëgg a dawal ci oto yi rafet yi te seen loxo jotul seen gannaaw bëgg a nekk ay femme d'affaires di sos ay natt yoo xamante ne dalay ren danga koy teggee ndoo pour def ci say business bopp mais affaire bi gañ a perte la de suul bukki sulli bukki la léegi bukki bu mujj bi nag mooy lonku moo leen dal dangay suul bukki sulli bukki mais xam nga ban bukki moo nar a dee mooy bukki bu mujj bi moo leen maat kenn du ko fi teggi bukki bu mujj bi bukki boobu mooy taxaw génne bëñam nag ni koy doo def dangay taxaw kon bukki yu mujj ñoo war a penante yi parce que bukki yooyu duñu teggi mooy 5 premières yi ñuy jël ñoom na nit toog weddi li may wax am na ci doomu Fatou Guewel bi nekkul ci kaso bi Fatou Law bi
ana xaalis bañ ko natt yi moom it xale bi oto bi ñu doon dawal gis nga ko entre nous nañ waxtaan man 5 ans maa ngi yor natt 1,500,000 600,000 te bu seetoo daa nga yor. xalaatuma ko damay def loxo sax aw ma ko ci man damay doylu man bu doon dama ci am loxo wala ma ciy tegg di jël sama place bi ku fa dugg xoolaat ko mais xoolal sama ñaq moom moo fa ne bu rësee ma xam ne sama ñaq bu chargé wee ma xam ne sama ñaq nga doylu kenn duma woo naa man da yaa teggi lekk kenn duma ci yóbbu police te nag dama avertir ni sama nattu dee fay dund fay ku teggi dangay fay ku ci bokk dem ba ci biir baare kenn du la delloo dama ko teg ci ay lu leer. mais Ndeye est-ce que loolu tamit gindi nit ñi lan mooy maanaam nan la ñuy yore nag parce que li nga wax ni yàgg nga yor nag. man dama yàgg ba may yor nag maa ngi nuyu Tata Dieyna ba jabaru Lamine Faye bi guitare 17 ans laa yore nat ma nekk xale bu ndaw jugur di HLM boobu maa ngi HLM ba ma leen dama yore natt ba ci muy fanaan dañ leen jàllal ne ngay réer roob yow waaye na nga def ma yor ko ba natt ba karek dama mësuma ci am problème natt pour dimbalante lañ man yor naa fi natt manax natt bool ay natt cin natt fu na jàmbaar natt basan déedéet natt léegi xeer yi nga may sànniwaat si ñaar pour léegi jéeg ji buñ daan wax natt pour jéeg ji pour mën a dimbale seen borom kër yi benn côté gis nga natt terrain sax fan yi maa ngi ko doon bëgg a def natt terrain pour nit ñi ami seeni terrain waaye lépp danga koy teg ci yoon yow daal da ngay yëndu bëgg ci leer nga soog damay def lu leer te damay wax lu leer boo dee woon bokk ci natt bi dama naan ñi bokk ci natt bi diw dee na waaye nag nañ leen àndandoo kenn ku ne yor sa dërëm ak sa ñaar dërëm ñu dem jaxali ji ko yàlla na yéex ki ñu ci bokk buñ la jaxalee ba pare damay dee ka yar njaxal ga ni ko mu ne amoon ko dañ ko teggiloon léegi dañu bëgg ngeen dajale li ngeen am may nañ la plus de 2 mois ngeen delloo dañuy jox kam teggiloon barke natt bi dangay fay parce que loolu dama koy dama koy def statut ñëpp di liir doo bokk sama natt tey nag ni ma teggil ma it duma la teggil ndax yaa mujj dëgg yaay këpp kees kon léegi yow bu fekkee loolu nga yore natt nan la ñuy luubalee natt ku teggi dangay fay man sama xaalis lekkul woon gis nga natt yi ma yor dama ciy def xaatim ku ko lekk bëgg a daw doo dem waaw damay tëdd ba guddi jug toog di bind ku ko lekk sa biir day daw danga koy fay man kenn du ma indi problème dama ko def noonu lay yore natt de samay leket ndax ñi may xam na man damay ñaan di seet waaw seet rek lay def nit ñi xam nañ li may wax moo tax ñi bokk sama natt doo lekk xaar ma teg la din dama tëdd ba guddi ma jug génne leket bi def débat di jël xaalis bi dërëm boo ci dugal sa tura ngi ci sa loxo ngi ci doo dem daw dama lay localiser kon ñi yor natt nañ góorgóorlu ci natt yi te bàyyi di teggi seen bopp naan dama diw moo teggi duñu mus a wax diw la seetlu ñu ni kan moo natt nga ni diw la parce que koo fi wax turam te nattul tey nga dee duñu mës a wax tur dañ ko teggil nit dañu wax kii dañ ko teggil nattul parce que ñooñu natt nañ kon yow donc yow yaa jël natt yi dugal ko feneen nañ génn ci la ñu nekk ci génn kon kay Ndeye waaw moom kon du nattu la nattu la mais sénégalais yi dañoo am complexe ku siiw bu Ndeye Wade siwee rek yor na natt naa ci bokk ndax Ndeye xamante nañ bëgg buzz tey nga dee gis nga am na si benn bongo man la defoon dafa daw natt nga France mu ngi noonu gis nga ko daw France léegi nag yow natt yi waaye moom sax heureusement sax moom dafay na waaw mais nag natt yi li may wax ñii bokk natt yow yéen ñii ñu war a natt di luubal natt jàmbur yi yërëm leen koo xamante ne muy xëy di jaay kafe Touba xool leen ki nga xam ne day ambulant xoolal ki nga xamante ne macha allah mi ngi daanoo ko jug pour natt yooyu la yaakaar mun na am na lu mu bëgg a tabax dëkkam mun na am na lu mu bëgg a investir nga tas yaakaaram du la jig nga tas yaakaaram du la jig de te am na ñoo xamante ni boo sa dërëm sa boo leen ko lekk day jar ñu dem ci pël ba ni ko bu mu bàyyi jël ngay sàcc rek bàyyi leen xel ci li ma lay wax man toog naa benn pël mu ne ma man ku ma jëlal sama doo too ko defati te ni mu ko waxee loolee dama lay koot te nag ñu kootukat yooyu ñu ngi fi te am na ci yore katu natt yoo xamante ni ku bokk seen natt bëgg a daw wala nga bëgg a lekk dem dañ lay koot ndax dañoo yor gàllaaju koot
oui ñaar kàppe émission bi day waat tey moom boo déggee lii moom dafa mel ni tey li nga ñëwul woon ci émission bi yow dañu war a lépp bëgg Sëriñ Tuuba Mbàkke Maaco mi nga xam ne déet mën na koo tëj Maaco mi nga xamante ni moom tamit macha allah Ndeya Beauté mi ngi am problème ñëw ñoom ñëpp ñu toog kenn ku ne di jooy pour luñ la sànni pour dimbali la natt bi ñëpp di ko jooy Maaco nekk ca biir kat ba moom it di fajaaleel boppam ndax am na arrière loyer 650 bi yoru woon net moom dafa amoon arrière loyer ndaa di coppet 5 000 ba 1 million ba daal di koy fayee mais ban àdduna lañ nekk ban jamono lañ nekk nga ñu nit ñi di ko défendre naan da doon wut buzz da doon nangam te et puis muy nit koo xamante ne amul ndoxu bët ragalu dara di toog di laay faat di jaay ay saagam gis nga ñii nañ génn ci li ñu nekk te jaamu di yàlla yaa ngi dégg ku faytewul sa laay ba koo yaakaar te ay góor na ma yàlla baal te jéggal ma am na yoo xamante ni continué wul te loolu ñàkk a doylu gi ak ñàkk gëm seen bopp moo leen di waral ñuy coppate ay 1 million wala ñuy def naka su du noonu wala góor bu ñëw mën leen a may milliard saxat-caxatee la dem seen yoon nañ génn ci liñ nekk xam ne dañuy am njaboot ëllëg te ko war a am njaboot ëllëg sa njaboot war a nekk xamoo kilif président lay nekk xamoo kii lay nekk sëriñ lay nekk xamoo lan la war a doon ci autorité yow mi yaayam dangaa war a sàmm sa lépp pour ëllëg sa àdduna rafet am na ci noo xamante ni seen ndaw buñ ko nettalee seen mag seen doom yi toog ñu taf seen gémmi ni gasal suul kon dara jaru ko du succès du alal du kër du oto du dara bu dee sañse soo ko solee yére boobu dugg ci ni naan ay diw la mu sañse boo solee yére boobu boo buñ ma invité waatee fii duma ko sol kon bu la dara jaral yenn yi bu dee oto booy dawal boo koy reede ba dawal ko nit ñi rent bi nday waate ko fi tëdd boo ko ci bees bi lay yéem nit ñi soo ko dawalee 3 fan faaleetuñ la dara jaru ko ci àdduna bu dee or booy takk rafet na lool te boo ñëwee danga koy summi denc dara jaru ko ci àdduna te nit ñi bari ñu ngi lor seen doom yi doom juddu deful lu bon waxul lu bon yaay yàqal ko àdduna mu am way woo xamante ni fu mu toog ñu koy wokkante sa doom di xaru yi fi am yu baree bari nday yi ñoo ko liggéeyal doom yi kon nag góorgóorlu leen suñ junior émission bi nag gudd na mais nag loolu faaw ñu ñambaas ko ci macha allah mënul ñàkk mbokkantolo ci dañu leen di nuyuwaat di leen jaar baax baax di leen di daje benn yoon ci lay xew ci Setsima TV bi xanaa mi jox lay rek mu daal di tëj day nag bul fàtte am nga ay géer yu lay siiwal ay géer waaw am na ñoo xam ne am nga ay xarit ay doomu day yoo xam ne bii may woon naa man day waat tudd na pare te tudd ko ci émission bi def wala def wala profité nag nga tudd képp koo xamante ni bi tey sa fans la wala képp koo xamante ni bi tey war nga koo tëdd waaw nee naa la man damay nuyu ñëpp rek di kontaan xam nga man gars yi man samay xarit lañ luñ ma bëgg naa leen ko waaye comme ni may waxee rek nee naa la waxaat du bari wax dama am ay samay xarit yoo xamante ni macha allah ku ci mel ni Rabi Diop borom Thiès macha allah kooku moom sama seex la sama xarit la sama doomu ndey la kooku dama koy ñaanal jàmm ba pare nag di ko ñaanal wér di ñaan yàlla nañu dund ba ñuy takk suñu doom ji miis di nuyuwaat sama cousine Ndey Diop borom HLM ki nga xamante ni Seydou Ablaye Niass yaayu Yacine borom France yaayu Iliman borom Italie yaayu maam sama séddoo waale sama xarit Ndey Diop dama lay ñaanal jàmm di wax ni yàlla bàyyeeg laay sama cousine sama lépp macha allah di ma teral partout moom daal fépp daal la may côté yëpp la may teralee di ñaanalaat sama bàjjen di ñaanal ñëpp nag di ko sàkku nag ci yéen nag jërë ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.